الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalib yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi muy bisu xasida xam ne xasaayid yi ñun murid yi moom rek lañu am Sëriñ Tuuba pàggatee fa àdduna àllaaxira yëpp ci la ko def ba noppi nag lëkkale ñu ak moom nga xam ne tomb waxtaan bi ñuy waxtaane sax muy wahdatul muridiin xasida yi da cee nekk firnde ndax mooy buum gi nga xamante ni moo ñu jokkale ñun murid yëpp dama dégg ku baax muy sëriñ Moustapha Salihum yàlla na fi yàgg te wér wax ni xasaay di sëriñ Touba yi kat sëriñ Touba mooy ndey xasida yi waaye tam mooy bàyyi xasida yi mu ne ñi tudde doom yi sëriñ Touba yi am nañu sax ndey waaye sëriñ Touba nag moom moo féete xasida yi fépp nga xam ne lépp rek mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi kon nag bu ñu ko utalee bis tudde ko bisu xasida yi loolu dafay doon lu mag loo xamante ni njëriñ lu bare bari mën na cee bàyyi ko kon nag njëriñ loolu yal na ko suñu borom def ci ñi fi teew ñëpp ak ñi fi yéenee teew ak ci murid yëpp su ko defee nag di nuyu niñ ko aadoo defee rek saaxibul fadila sëñ Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am di taifatul muridiya ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba mbooleem naal lim naal Sëriñ Tuuba mu defe ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko moom nga xam ni moom waxuma la yoonu murit waaye sagu lislaam bi yëpp la ndax kilifa la goo xam ne ku ne bëggoon na mu nekk di sa kilifa waaye nag ñun la ko suñ boroom jagleel kon yàlla na fi gën a yàgg rek te gën a wér nga xam ni kaaraange la ci àdduna bi yëpp lu mu fi gën a yàgg rek yëf yi day gën a baax day gën a jëm ca kanam ba àjjana ni mu ko waxe di ñëw nag ci jataay bi di nuyu kilifa jataay bi Sëriñ Jili Mbàkke ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu nag jëwriñu fédération bi muy Baye Xabban Tambédou ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ak jëwriñu kër Sëñ Touba gi ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo aju ci fédération Safinatul Amaan góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ñëpp mi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di nuyu nag Sëriñ Cheikh Anta mi doon wax ñu Cheikh Anta Gueye kàddu yi rafet na nga xam ne tënk boobu tamit am ma njariñ lool ñu jëlee ko ci téere sëriñ Alxaaji Mbàkke moom it mu am doon ko am solo ci yoonu murit ñu koy ñaanal yàgg fi te wér di nuyu nag suñu xarit suñu mbokk sëriñ Ibrahima Gueye nga xam ni waa ju baax la di murit saadix nga xam ne yëngatoom ak dalam yëpp ci Sëriñ Tuuba ci la koy def nga xam ni moom mooy directeur programme Lamp Fall ñuy seq na liggéey yu bari bokk na ci mu jiite daaju xasida waaye bokk na ci émission Abdullahi wa Xadimu Rasuli nga xam ni mooy li ñuy gis nag ci écran bi waaye liggéey boobu ma leen wax moom la fay doxal di ko doxal na doxalin wu rafet kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko ñaanal yàgg fi te wér su ko defee rek di ñaan suñu borom bi dara tawul ñu tàmbali waxtaan wi ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te daje ci tawféexi Sëriñ Tuuba nga xam ne dañuy wax ne dañ koy tënk rek ci 45 minutes muy nag tomb waxtaan boo xamante ni boo ko jàngatee da lay yéem sax Sëriñ Tuuba ndax da nga koy delloo rek ci lislaam ci boppam suñ boroom moom moo ko wàccee wax ne inna diina inda allahi l islaam dellu wax ne wa man yabtaxi gayra al islaami diinan fa lan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin dellu wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum l islaama diina kon diine lislaam moom la suñu boroom reconnaître muy diine muy yónni ci nag jawriñ ju mat jawriñ muy sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw nag doxal ko doxalin woo xamante ni yonante yi jiitu woon yëpp lott nañ ci ndax moom kenn ku ne ni nga mel rek noonu la say jëf di mel wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluxan zahra wal mislu qat lam yura walan yura fi chiyami nga xam ne ni mu gënee mate ci nit ñi
ci jikko ci mbind noonu la ay mbiram mel moo tax bi mu dikkee ba tàmbalee doxal ci la wax xadis bu siiw bi nga xam ñëpp dégg nañ ko muy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq nee na suñu borom li ma yónnee leen rek la mooy ma ñëw mottali jikko yi rafet yi xam ni nag bokk na ci liy doxal diine lislaam muy wixda muy nag nekk benn nga xamante ni ñoo gis ñu réussir la ñuy def bennoo moom moo tax ñu def ko waaye bu kii awee fii kii aw fale loolu du sotti moo tax waxtaan bi dañ ko bëgg a tërale mooy dañ koy delloo rek ci alxuraan ak sunna ak ci waxi sëriñ bi radiyallahu anhu nga xam ne alxuraanu karim boo koy jàng da ngay gis suñ borom bennoo jullit ñi ñim ko yitteele ci ni ma ko mën a waxee ndax balaa ngay nekk di ab murit da ngay nekk jullit ndax murit dëgg-dëgg sax mooy jullit dëgg-dëgg su ko defee nag ay alxuraan yooyu dafay bari lool léeg-léeg mu wax ko saraxatan muy mu leer nañ ñi nga xam ne boo ko jàngee rek da ngay gis ni lii la jubloo wax am ci yoo xamante ne nag da koy junj bokk na ci aayu leer yooyu loolu mu wax ci sooti Ali Imran wax ni yaa ayyuha allazina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun waatasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu yàlla dafa wax ni yéen ñi gëm yàlla na ngeen gëm yàlla na ngeen ragal yàlla dëggi ragal yàlla te bu leen faatu mukk te ndara dara da ngeen a jébbal suñ borom seen lépp waaye bi mu dénkaanee ba noppi dafa wax ni maa ngi leen di dénk ngeen mooy ci buumu yàlla ji ca mën a teqali ko nga xam ni i'tisaam ci arab dañ wax ni moo gën a kawe tamassuk nga xamante ni mooy ngoy nag bu fekkente ni tamassuk la mën nga koo téye ak sa ñaari loxo waaye nag bu dee tamassuk bu dee i'tisaam nag dañu wax ne sa cër yëpp moom nga koy téye loolu moo tax olof di wax ngoy nga xamante ne dafay mel ne rek nga nekkoon fa gën a dangereux yaakaaroo fa mucc ñu jékki-jékki tàllal la tuum wala ñu tàllal la buum niñ ciy ngoyee nga xamante ni sa yaakaar yëpp ci lay ne nga xam bu la moyee rek nga al ko faw noonu la loolu la suñu borom wax ni nañ ngoy ci bumam gi bum gi nag ñu firee ko nag lu bari ñenn ñi dañu wax ni alxuraan ndax ni mu waxee ñenn ñi wax ni mooy yonant bi sax ci boppam ñenn ñi wax ni mooy diine lislaam waaye boo ko seetantalee yooyu yëpp benn la rek xamante ni kon bum gi moom mën naa tekkee ndoo sax yooyu yëpp waaye nag gis nga lim ci teg mu ne wala tafarraxu xam nga mënoon naa yem sax ci mooy leen ci bum gi waaye da cee toftal ne bu leen teqale ko nga xam ni uslubu alxuraan ni suñu borom di waxee ay waxam da koy nar képp ndax man ngeen a mooy mu ëllëgee kii jaar fii jaar fii waaye nag dafa wax ni bu ngeen mooyee nag ba dëgër bu leen teqali ko nga xam ni baatu tafarrox boobu dañ wax ni dafa doon sax lu araam gannaaw suñu borom da ko tere wax ni wala tafarraxu su ko defee ne ixtilaaf nag muy wuute yooyu dañ wax ni mënta ñàkk ndax doomu aadama ni ko suñu borom bindee ñëpp mënuñoo am benn xalaat bi kii dafay gise ni kii gise ni moo tax ngir yi bari yi ci gën a siiw mooy ñeenti ngir kii gis ni kii gis lii waaye boo ko seetee di borom xel da ngay gis ni ñoom ñëpp nekk nañ ci dëgg ndax kenn ku ne fasat xam-xam toll rek foofee ngay waxee su ko defee nag kon tafarrox nag mooy teqali ko loolu la suñu borom bañ nga xamante ni buñ ko defee rek dafay doon loo xamante ni dafa araam loolu mi ngi ko wax sootu Ali Imran waaye boo ñëwee sootul Xujuraat da ngay dégg mu wax ni innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha laallakum turhamun nee na liñ jàppe mbokk ñun nit ñi bari na lool te loolu lépp sax dëgg la suñu borom moom moo ko def ndax da ci am foo xamante ne sax da koy saxal muy mbokkum deret gi ndax boo ñëwee ci wàllu miiras ak nu mu mën a demee rek ki bokk ak yow rek ak ni mu bokkee yow boobaa moom ci miiras bi noonu rek lay tëddee noonu la ko suñu borom tërale nga xam ne da ngay am kon ndey am baay am ay mag am ay rak am ay nijaay am ay baay tëx kon loolu mbokk la ko xamante ni suñu borom moo ko def waaye nag mbokk gi dëgg nga xam ne moo gën a ñor suñu borom mooy mbokkum diine nga xam ne mbokk moomu nag moom la wax ni ñi gëm yàlla ñëpp ay julit lañ
waaye nag gis nga lim ci teg mooy na ngeen yéwénal seenu mbokkoo. kon bu ñu bokkee rek kenn ku nekk toog du sotti. dañu wax ni mbokk li koy doxal ñett la yoo xamante ni du sax karaw, muy làmmiñ ak tànk ak tënk. nga xamante ni bu dee làmmiñ wi da nga ciy wax lu rafet, bu dee tànk yi da nga koy dox, bu dee loxo yi nag da nga koy jëfe. kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañu suñu boroom digal, muy islaahu zaatil bayni. kon fa aslihu bayna axawaykum. waaye nag gis nga mu ne wattaqullaha laallakum turhamun, ngir nag ñu mën a nag egg nag ci ni ko suñu boroom bëgg dëgg-dëgg faaw dañ ci boole ak ragal yàlla. nga xamante ni doo ci def li nga xamante ni mooy parparloo, waaye da nga koy teg rek ci yoon. nga xamante ni ixwa boobu sax yonent bi mu koy leeral am na xadis boo xam ne dafa wax ni unsur axaaka zaliman aw mazluman, na nga dimbali sa mbokku julit su tooñee ak suñ ko tooñee. mu ne moom de bu fekkee ne dañ koo tooñ xam na ni ñu koy dimbalee, waaye bu tooñee nag mu ne bu tooñee da nga koy xamal ne ko yaa tooñ. kon nag faw ragal yàlla gi daf ci am. suñu boroom wax ne nag kon suñu boroom yërëm leen. bu ko defee nag boo ñëwee nag ci xadis yonant bi moom lim ci wax dafa bari lool lool xamante ni kenn mënuñ koo waxandoo sax ci benn jataay. bokk na ci lim wax ni yadullahi maa al jamaa, dafa wax ne aleykum bil jamaa, yéen jullit ñi maa ngi leen di dénk mbooloo. mu ne ndax kat doole yàlla mi ngi ci mbooloo. nga xamante ni kon olof da koy wax sax lu kenn mën fukk moo ko dàq. kon booloo boobu di yëkkateendoo di tegandoo, loolu yonent bi da ko bëggoon lool. mu dellu waxaat ni al ittifaaqu rahma wal firqatu azab. nee na nekk benn yërmande la, waaye teqale koo kat moom mbugal la. kon ngeen gis ne kon waxaat na tam ni al muslim axul muslim fala yadlimuhu wala yaxziluhu wala yaxqiru. nee na jullit boo gis rek mbokkam moo di ab jullit. nee na bu mu ko tooñ, bu mu ko kocceel, bu mu ko xeeb. nga xamante ni kon yooyu bu amul rek ci diggante jullit ñi la da jàmm rek moom mooy am. nga xam ne kon loolu jullit ñi sax xadis boobu war nañ koo nafaraat bu baax, ndax loolu rek mooy tax ñu nekk benn. waaye bu fekkente ni nit ki da nga koo xeeb rek day daal di gis boppam. soo ko tooñee taxul ñuy wax, soo ko gàcceelee taxul ñuy wax. boo ŋàññee kilifaam lu mu la fonkoon fonk dana wàññeeku wala sax dootu la fonk. kon yooyu yëpp mu mat a xool daal bu baax a baax. dem na wax ni al muslimu lil muslimi kal bunyaan yashuddu baaduhum baadan. nee na jullit ñi li ma leen di misaale ni ñu mbokkoo, nee na dafay mel ne rek ay birig yu ñu rangale tabax ko. nee na benn bu ci ne day dëgëral moroomam. loolu it wax na ko. wax na ni tamit su ma leen di misaal mbokkoo gi nga xamante ne jullit ñi mbokkoo nañ ko ci seen bëggante, ci seen ñeewant, ci seen jàppalante. nee na dafay mel ne rek benn jëmmi doomu aadama, ay cër sax ci bët ak nopp ak tànk ak loxo. nee na bu ci metti rek nee na li des ci yaram bi yëpp da koy yëgandoo. ba sax yonent bi nee na amoon na muy mettee noo xamante ni guddi gi yëpp day fukk du nelaw, waaye tamit yaram bi yëpp dafay tàng. bu xam ne noonu la ko waxe. kon nga xam ni kon day mel ne jëmmu doomu aadama rek. doo wax ni loxo bi de sama yoon newu ci lu ko dal, sama yoon newu ci, ndax bu gaañoo rek dootoo amati jàmm. kon noonu la jullit bu ne di jàppe li nga xamante ni mooy mbokkum jullitam. soo ñëwee nag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundee, moom mooy almasalul aala. ndax li suñ borom di digle ci alxuraan yëpp moom moo nekk ca kanam. nga xamante ni moom ni mu ko doon dundee jéggi na dayo. dem na sax ba ci ni mu doon jële ay soxna yooyu yëpp da ko ci doon xool. waaye mbokki deretam ak mbokki jullitam dafa am noo xamante ni kenn ku nekk jox na la li nga xamante ni mooy say wàccuwaay. loolu nag bi mu dikkee nag madinatul munawwara ci la gën a feddaliku. nga xamante ni bi mu yegsee rek dafa wax ni na ngeen mbokkoo, kenn ku nekk rek na am kenn ku mu jël ci saxaaba yi mbokk ak ñoom. daal di sax joxe ay
ishaara ne diw na mbokk ak diw diw na mbokk ak diw loolu nag am na maslaxa bu rëy boo xamante ni daf koo def ci saxaaba yi nga xam ne loolu daf leen a topp ba bi ñuy wàcc liggéey kenn ku ne sax kóllëre googu da nga koo téye woon nga xamante ni kon noonu rek la ko saxaaba yi dunde woon ba alxuraan tagg leen wax ni muhammadu rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari waaye nag ruhamaau baynahum nee na seydina muhammad kat ndawal yàlla la daal di wax ni ñi nga xamante ne dañoo ànd ak moom muy saxaaba yi la ci jublu ñu tarlan ci kaw yéefar yi waaye nag dañoo yërëmante nag ci seen biir nga xamante ni noonu la demee bi ñu demee nag ba génération bu njëkk bi dem ku ne xam na rek la ca topp xam ne sëñ bi daf ne sax buñ ci nekk di wax ci la ci ay yëf dugg waaye bu njëkk ba moom ni ñu bëggantee jéggi na dayoo nga xamante ne kenn ku ne demoon nga ci sax ba li ngay yéene sa morom mooy gën a kawe li nga yéene sa bopp xam nga loolu lu jafe la te alxuraan moo ko wax wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun nee na bu fekkente ne te njëriñ dafa nekkoon benn ñoom dañ koy àttana ñàkk ngir seen mbokk nga xamante ni kon loolu mooy niveau bi gën a kawe loolu la ñuy tuddee al isaar su ko defee nag kon loolu moom lañ doon tàmbalee rek ci muqaddima bi di leen wan ni yoonu murit népp nu muy doxee rek dafa am cosaan mu ngi ko jëlee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëriñ Tuuba moo doon yonant bi zahiran wa batinan fu yonant bi teg tànkam bu ko teggee rek Sëriñ Tuuba teg ko fa loolu la wax ni laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waxti faakika xafal qalbi wal badani nee na man awma benn aajo rek lu dul rek di la roy yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xol ak tamit ci sama yaram waaye bokk na ci aay yooyu faf suñu borom wax ni law anfaqta ma fi ard jamian ma allafta bayna qulubihim walakin allaha allafa baynahum innahu azizun hakim xam nga boo gisee aay bi ni ko suñ borom waxee dañuy gis ni